salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi doo nuyu bu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim. naafilay rawaati bi mooy naafila yi nga xam ne dañoo topp gannaaw farata yi mel na ñeenti ràkka yi ngay jiital njëkk jullik tisbaar ak ya nga cay tofal gannaaw jullik tisbaar ak ñeenti yi julli njëkk takkusaan ak yaar yi topp timis yu mel noonu lañuy tudde rawaatib yooyu nag fi ne naafila yu am solo la ndax boo delloo ci masaalikul jinaan bu dee yu tisbaar yi sëñ baa ngi koy wax naan ku ko saxoo yàlla dana araamal aw yaramam ci sawara te bu ëllëgee day gaaw a dugg àjjana bu dee yu tàkkusaan yi ñeenti ma nga wax foofa ne ku ko saxoo yàlla yërëm la yooyu nag daa am ay laaya yoo xam ne sëñ bi daa digle woon ñu ko ciy jàng gannaaw faatiha mooy rawaati bi yooyu bu dee ñeenti rakka yi nga xam ne dañ koy julli njëkk tisbaar daa digle woon rakk bu njëkk ba boo jàngee faatiha nga teg ci ayatul kursi ba ci laaya ba ca wa huwal aliyul azim rakkam ñaareel ba gannaaw boo jàngee faatiha nga teg ci amana rasul ba ci mujjug saar wa rakkam ñetteel ba gannaaw boo jàngee faatiha nga teg ci shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika ba ca la ilaha illa hu wal azizul hakimu ja rakkam ñeenteel nag boo jàngee faatiha nga teg ci qul ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ba ca fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun léegi yooyu mooy ñeenti rakka yi ngay julli njëkk tisbaar bu dee ñeenti yi ngay julli ci gannaaw tisbaar it rakk bu njëkk ba daa digle boo jàngee faatiha nga teg ci saari'u ila maghfiratin min rabbikum ba ca wallahu yuhibbul muhsinin ja bu dee ñaareel bi boo jàngee faatiha nga teg ci yastabshiruna bi ni'matin min allahi wa fadl wa anna allaha la yudi'u ajra al mu'minin nga yem ca wattaqaw ajrun azim ca laaya ba ci sës bu dee rakkam ñetteel bi gannaaw faatiha nga def inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi 6 ayyam summa stawaa ala al arsh yughshi al-layla an-nahar nga jàll topp ko ba ca laaya ba ci sës ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin nga toppaat ba ca inna rahmatallahi qaribu min al muhsinin waaw muhsinin jooju la yem bu dee rakkam ñeenteel gannaaw faatiha nga jàng wadkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa xiifa wa duna al jahri min al xawli bil ghudwi wal asal wala takun min al ghafilin foofu la yem léegi nag bu dee ñeent rakka yi mu digle ci gannaaw takkusaan daa digal nga jàng ñu jàng ca gannaaw faatiha laqad jaakum rasul ba ca mujjug saar wa ñaareelu rakka ba gannaaw faatiha nga jàng qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u ba ca mujjug saar wa moom it rakkam ñetteelu mu digle gannaaw faatiha suratul kaafiruun rakkam ñeenteelu mu digle gannaaw faatiha suratul ixlaas bu dee ñaar rakka ya mu digle woon gannaaw timis moom yooyu leeraloon nañ ko daa digle gannaaw faatiha suratul kaafiroon moom it bu ñaareel ba gannaaw faatiha suratul ixlaas yi moom sëñ bi dafa digle rawaati bi yi ma tudd nii nga ci jàng laay yi di ko ci jagleel gannaaw faatiha yi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi doo nuyu bu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.
كل سالكين لك دار يا فرد